Salaamaaleykum. ñii du avocat yi Ousmane Sonko yi ñoo ma kay walaay Achim na ngeen def nag waaye yéen baa yéen nañ ci jàmm ba kenn woppul ñi ngi yow nii ñi ngi nii yow rafet ba dee gore waaye yow kii du kele tonton papa kele doon li mooma kay waaye yow itam kele mun a woon watu laal sa tere ak sa étoile mënoon ngaa watu nag woy ma am ngeen 1 minute am ngeen merci man de dama bëggoon dina remercier rek félicitation leen wallaay Achim loolu laa bëggoon ndeysaan man ni ma leen gisee ak seen détermination seen engagement fulla ji ngeen am fayda ji ngeen am wallaay Achim combat bi yéen a ngeen ci demee man li ma leer mooy nekkoo leen rek di def seen métier avocat da ngeen cee ànd ak yéen yërëm sénégalais yi bëgg ñoo dimbali bëgg ñoo jàppale bëgg it fexe ba ngóor sii di Ousmane Sonko nekk président du Sénégal ngir lii ñuy dund ñun ñu mën cee jóg wallaay Achim gis naa yéen ci seen bët yi laay xool rek gis seen yéene ci ñun waaye nag man au nom de tout le peuple sénégalais man maa leen di wax merci beaucoup am nañ leen jukkal amel nañ leen vraiment remerciement gu extraordinaire donc ñu leen di wax jërëjëf njokka njal félicitations happy birthday to you merci beaucoup joyeux Noël wallaay Achim man Sonko weetul ci combat bi de ndax xam naa ne ko am 30 avocat plus Juan Branco amit tout le peuple sénégalais derrière toi wallaay Achim weetoo ci combat bi ñun daal ñu ngi leen di delloo njukkal ne leen leer ne fuñ toog ñu ngi leen di ñaanal yéen kele yéen jàngoo leen ba pare rek xotti seeni cahier leçon wallaay Achim jàngoo leen ba pare rek xotti seeni cahier leçon fu ngeen toll yéen a ngi nafar ubbi seeni cahier leçon di réviser di xam texte yeeg loi yi li ñuy wax ngeen koy appliquer waaye du ngeen ko réccu te ne leen leer ne seen liggéey bii dina barkeel ndax 17 millions de sénégalais moyen waa boor bële ñoom ñooy toog chaque jour di leen ñaanal rek suñ borom suturaal leen wërsëgal leen xéwalal leen teg leen aar leen nekk teg leen ci jàmm wallahi Achim man naa ko waat ci yàlla waaw leen góor bu ngeen xëyee ngeen génn yeneen kaye yu njëkkee ngeen nafar ko ndax combat bi ci kanam la ne de combat bi mi ngi ci kanam nafar leen seeni kay liiraat leen seeni liifar aussi ngeen doog di def seeni exercice am ngeen salle de classe bu ngeen defee exercice de groupe am ngeen waaw comme ba dee leen toog foofu di def seeni exercice lu ñor ngeen xool lu ñorul ngeen xool bu leen bàyyi benn détail dégg ngeen waaw leen góor boor boo leen dañoo soxor rek waaye xam nañ ne àdduna bi yéen fi dàq avocat wallaay asam avocat yi Ousmane Sonko yi amel nañ leen jukkal